xam-xame ba. L'acquisition de la nationalité képp ki xam ne papa sénégalais nga am wala yaay sénégalais mais sénégalais nga képp ki xam ne sa papa sa yaay kenn sénégalais mais tu n'es pas sénégalais et vraiment am nga droit rek nekk Sénégal di fi dund correctement yoo xam ne on doit l'encadrer avec des séjours wala des cartes de résident il y a des ambassades qui sont là pour ça mais dama gëm ni il nous faut ñu régler lii une bonne fois pour toutes ndax aujourd'hui avec l'état civil man seen bii maa ngi recevoir benn kuréel bi nga xam ne ñoom xam naa ñu ngi tudd touche pas xaw ma mon état civil mon état mais bien Moussa di bu lay wax li ñuy dund Sénégal si jaayum kayit yi si biir miit. voilà fii loolu it ba tey yaa ngi wax Tahirou Sarr lu ci ëpp nag bon majeure partie ci mouvement bi daf ci bari ñoo xam ne am nay patriote am na nag kii bari nañ ci gis nga état civil bu ñuy jaay loolu dafa bari facteurs yu ko waral te li ko gën a mën a régler gis nga teg li ñuy wax digitalisation daf koy indi am na ñu naan waaw bala ñoo digitaliser maanaam nit ñi on peut pas vouloir quelque chose et son contraire kiy jóg di digitaliser dafay ànd ak des mesures préalables dafay ànd ak segg te segg bi buñ ci toolee da ngeen xam ne segg nañ dafa am benn jamono Binta laaj dalal Tahirou Sarr ci Sénégal central di ko laaj ne ko man dafa am ay pël Fuuta yoo xam ne dañ ne ma dañoo demoon di defaraat seeni këyit ñu téye leen ne leen nit téye këyit yi Tahirou ne ko foofu sax laa dul d'accord ak Tahirou parce que malhonnêteté baaxul mu ne waaw parce que même ñun suñu mouvement bi ñu taxawee dafa am même ay pël Fuuta yoo xam dañu ñëw ne ñu ñun suñu ay këyit a ngi nii ñun ñoo ko amoon ñun ñoo ko raan liggéey bi ñu ci defoon moo tax loolu mu am te pourtant xam nga ne loolu le régime actuel moo ko def soxor baaxul gis nga yàlla bu ne yow yaay wuutu président Diomaye du am beneen mandat nit mënuñoo wax a wax ba doo ko def mais nag bu ne yàlla day def suñu agenda vision 2050 bi continuer plus de 50 ans sax far ñu def ko fi mënoo ci dara moo tax mbir mi nañ ci rafet te bañ cee ñaaw te bëri na ñoo xam ne ñu ngi jóg parce que li ñuy wax gàllankoor yi ñu gàllankoor mooy li yàlla wax li Thione Seck wax ne yàlla da lay may ba mu lóor mu gàll ci gàllankoor moo am fula mais gàllankoor yooyu bu ko mayee daf lay joxaale ay anticorps yooyu dañ ci nekk di taxaw gis nga projet bii ñu teg que ça soit muy Cheikh Omar Diagne wala muy Tahirou Sarr wala muy keneen ak keneen li Sénégal am tey jamono bii mosu nee jekkoo pour moom boppam mu raw nii ñu ko amee te bu ñu xullee parce que ay affaire querelle politique def nga benn erreur ba gars yi génne la fu ci nekk ngay jéem a chercher le diable fu ci nekk nga dëpp dippi pour wane ne non ana pour démarquer wu pour nguufaale ñi wala nangam yooyu faju dara solidaire la ñu war a def et puis ñu respectante wóolonte gis nga Ousmane mi su doon nit kuy layaam ba muy wut ci France xam ne lii fi daan maye loolu lay njëkk a def mooy tappale yi fi doon am mais bu ñu jógee nag di war a boole Afrique kenn ku ci nekk téye wax naa ko sànq ci bokk sigu Guinée bi nekk fournisseur Émirats Arabes Unis nekk daanaka premier producteur mondial en aluminium moom it nekk fournisseur Maroc en Ali diggante Guinée ak Émirats Arabes Unis natt leen presque 10 000 kilomètres ñu yóbbu fa matière première bi soppali ko foofu boobu mu coppar nit ñu indiwaat ko plus de wala près de 8 000 kilomètres ñëw Maroc te Maroc moom mi koy yittewoo muy aluminium bi nga xam ne wolof nee na jëni garab la fa jëni dëkk la fa garaboo moom Maroc moo Guinée deful 2000 kilomètres xool leen Afrique li ko tax a tardé Ousmane Sonko bëgg résoudre problème boobu bu Guinée amee bauxite bu dul jeex Sénégal it am na ko ndax bu ñu joxantee yoxo ci wàllu luy am gis ngeen keroog bi mu demee Sierra Leone xoolal li nga xam ne tey moom mooy charbon bi mu dem ci industrie ak Sénégal lim ci am ndax bu ñu joxantee loxo ak axe maritime bi nga xam ne moom moo war a am suñu diggante ak Sierra Leone lan mooy am Afrique kenn du ko téye gisal Côte d'Ivoire ni ñu mujjee ñëwee ci suñu géej gi nga xam ne pêche artisanale ni mu développé ñu war ci joxante ay yoxo xoolal bu ñu joxantee loxo foofu xoolal Sénégal terre arable lan moo tax ñu yàgg ñu gëmloo nañu ñun mënuñu bay café ni ko Côte d'Ivoire di bayee mënuñu bay cacao ni ko Côte d'Ivoire di bayee mënuñu bay blé ni nga xam ne noonu lañ koy jëlee Ukraine ou
Russie te yëpp ñu mën ko mu gën a mën a ñor fii sax kon li Tiken Jah waxoon ne suñu demee ba booloo ça va faire mal ci kan mooy l'Occident surtout France bi nga xam ne tappalekat la c'est que waxam ji c'est que bu nit bu ñu xasee wax ne borom xam-xam la faaw nag bu yenn affaire yi amee ñu décortiquer ko ce n'est rien de personnel. miir yi en complicité avec yenn nit yu nekk ay daaf ak ñëpp nga xam ne da ngay taxaw ñëw soxla sa kayit andi ko ñu sa kayit jaay ko amatoo kayit. waaw sa kayit dinañ ko jox ko keneen mu jël benn sax def ko ci ay étranger. waaw mais yaa ma saa loolu c'est catastrophique. dëgg il faut ñu régler ko une bonne fois pour toutes. ba pare avancer man jàpp naa ne un pays rien n'est fatal on doit tout discuter il s'agit pas de racisme de xénophobie benn aspect laa jàpp ni man sax du question racisme waaye question d'intérêt la mooy y a des secteurs yoo xam ne gëm naa ne secteurs yooyu tout un secteur de l'économie war ñu ko bàyyi ci ay communauté ci koy téye ci dans un pays sérieux war ñu ko nangu il doit être nag dans toutes les activités yi nga xam ne moo leen neex mais da ngay xool aujourd'hui gars yi ñuy wax ko pël man pël yi amuñu xam nga bu dee ci wàllu économie foofu gis nga même pël yi gis nga nitu Sénégal rawatina Bawol Kajoor bi nga xam ne moom laa gën a maîtriser muy leen ni wolof te noonu la amee ci pël bi pël bu Sénégal bi est-ce que xam nga ne pël bu góor bi du jaay soow jigéen gi mooy jaay soow mooy sàmmi mooy def léegi lii mais jigéen gi mooy jaay soow moom luñ ko bàyyi réservé exclusivement ak jigéen ñi bu ngeen ñëwee ci wolof yi li ñuy wax toolu tóokóor wala séeréer yi soxna si mooy bay gajaanga ci tóokóor bi mooy li nga xam ne ca ñag ba lay nekk du génn ñag bi moom la soxna si di kii ndax ni jigéen téye ak yu demee noonu mooy bay bisaab mooy bay sëb mooy bay loolu dafa am waaye njaayum fruits ak légumes boo ñëwee ci wolof ku góor gi quantité bi maanaam tey kiy ñëw indi en gros loolu lay jaay bu ngeen xoolee boutique yu wolof di yoree ak yu demee noonu mooy grande surface yi maanaam ay magasin yu mag yi bu añ jotee seetlu leen ndabal añ la fay taaje loolu bu doon ci njaay mu sew nday daanu moo tax wolof bu ngeen di gis ak yu demee noonu ñoom du ñu far di jaay njaay mu sew noonu dafa am loo xam ne jigéen ñi lañ koy bàyyee parce que dañu defee woon noo xam ne nii sociologiquement parlant ca depuis ci maama ki maamam lii dañ ko defoon léegi nag bu àdduna demee ba ñuy wax mondialisation loolu la ñu war a gën a gunge tey jigéen ñi ñu ngeen leen gisee ci fruits yi pour le Fouta yi ñu ngi jaay fruits yi nii nangam mais suñu jigéen ñi ñu ngi koy ñàkkanteeg ñoom dem leen Feuris bii ci Sandaga ak yu demee noonu nit ñi léegi fruits yi nga xam ne moom la suñu jigéen yi di jaay moom la ñuy gën a jënd muy ku mel ni Maam Jaara wala ki ñuy wax Xadi Gëm Sa Bopp te ñu defoon reportage ci moom noonu ñuy jëlee fruit bi man ko xar def ni nangam def ko ci ay pot ci ñu demee noonu ak yooyu nga xam ne def ci mango wala def ci nangam yooyu la nit ñi gën a mën a consommer tey affaire bi mi ngi jàllar bi ko kiiwul fépp nag tey da ngay dem gis ci yu demee noonu parce que ñu ngi commencé di ñàkkante dem leen Patte d'Oie léegi ni ngeen gisee jaaykat fruits yi nekk foofu est-ce que da ngeen ci gis Guinée pour wan la ne sénégalais yi yaa foosuñu parfois nag nga gis ay politiciens comme ku mel ni Fadilou Keita nga xam ne dese naa xam réew mi te dafa war a gën a jàng réew mi géographiquement parlant mooy kàddu yooyu mu yëkkati woon ci ñun la bokk mais man quand bu nit ki kii damay wax li nga xam ne man moom laa xalaat nit ñi dañ leen war a gën a xam réew mi ak yu demee noonu di moytu di wax loo xam ne dafay gën a jëm ci xaste wala lu mel noonu kon secteur boobu loolu la beneen bi mooy wax na ko comme Chinois yi wala nangam Chinois yi ak Indiens yi li ñu téye du ay côté usine ñu ne wala ñee la ñuy gën a employé wala nangam loolu yëpp setal lañ war a def parce que dafa am lu Macky Sall defoon pour bëgg lu neex loolu nag mënuñoo defandoo lépp à la fois professeur tàmbali woon nañ Assises de la justice ñëw nañu keroog ci dialogue national bi am na ay réformes yi ñuy def mais lu ci nekk lépp urgent da ngay tàmbali nag ci li nga war a tàmbali mais tey dem bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko teew fi mu toll ci war a mën a doon kuy fédéré war a mën a boole Afrique war a mën a yor flambeau bi ñu jox ko xoolal li mu am tey li ko am doylu parce que ñu bari ñu ci yéen bu fekkoon fi Ousmane Sonko yegg lan la ñuy wax man mbaa dara looloo ko may tey muy daanaka xaw a nekk sax njiitu l'Afrique de l'Ouest kon loolu bu koy doxee lan nga mën a gis ci diplomatie ngay taxaw nit ki naan ko dama laa bañ man a bëgguma la sama bopp ma la gënal kay du bañ naa la boo waxee li nga xam ne diplomatiquement la boo ñëwee ci sa réew taxaw ci sa état civil defar ko en tant que allié fii lañ lay gën a séentu te pourtant angle bi moo ko gisee boo ko fa xool da nga ko gis mais li leen obsédé mooy 2029 te jàpp ngeen ne li Ousmane Sonko am maanaam ay tappale moo ko may wala nangam wala affiram nangam non
parce que li mu wax nag dafa am solo moo tax mu mérité taxaw. lu tax nation intéressante la nation sénégalaise du kese ñu juddoo si papa ak yaay sénégalais képp ki nga xam ne il s'identifie dans les valeurs sénégalaises épouser l'histoire sénégalaise nangu la référentiel sénégalais kooku mooy africanisme. man je suis foncièrement panafricain. panafricanisme ma gëm nag mooy panafricanisme bi nga xam ne du panafricanisme sentimental émotion. panafricanisme bu pragmatique la maanaam on doit adresser ensemble les problèmes qui interpellent le continent africain on doit adresser ensemble les enjeux yi nga xam ne mooy peser sur l'Afrique en général et sur la communauté noire en particulier et loolu nation lu tax nation intéressante la nation sénégalaise du kese ñu juddoo si papa ak yaay sénégalais képp ki nga xam ne il s'identifie dans les valeurs sénégalaises épouser l'histoire sénégalaise nangu la référentiel sénégalais kooku mën na dugg dans la nation sénégalaise et su boobaa on va organiser l'acquisition de la nationalité képp ki nga xam ne papa sénégalais nga am wala yaay sénégalais mais sénégalais nga képp ki nga xam ne sa papa sa yaay kenn du sénégalais mais tu n'es pas sénégalais. te xam nga fii ñun dañ ko bañ ba Sénégal daf ne képp ku sa baay nekkul woon sénégalais doo nekk sénégalais Macky Sall mi ñëw di tappale moo ñëw ne ku sa yaay nekk Sénégal parce que ni nga gisee am na lu taxoon ñu defoon ko mais Macky Sall dugal nañ ko ci suuf Macky Sall ne léegi waaw jigéen boo nekkee sénégalais mën nga jox nationalité keneen ak keneen dem na ba fii am na ethnie yoo xam ne ci seen biir te loolu muy ay tappale loolu tamit dañ koy wax muy di mayante pour joxe nationalité ne pour bëgg yaatal seen ethnie loolu di loo xam ne tey yegg na foo xam ne mi ngi bouleversé pourtant ñi nga xam ne ñi ngi légiféré woon xamoon nañ li tax parce que problème bi c'est un problème complexe nag yegg ci benn complexité boo xam ne faw boo koy lijjanti da nga koy lijjantee ak technique xel ni ngeen bëggee tërëf pour Ousmane Sonko yor yenn déclaration yi bu ko yoroon jamono bi Afrique mooy tas Sénégal dafa nekk trait d'union bi war a lëkkale loolu nag du teye gis nga man li ma gëm Ndakaaru gii may ñëw dafa war a am lu ma war a identifier man ne ma waa Touba la loolu mooy yoon quartier ak quartier sax war nañu mën a xool ki dugg ci quartier bi nangam ak nangam loolu dañ ci war a yegg mais loolu processus la mënoo defandoo lépp à la fois mi ngi mel ni bi ñuy doog a ñëw rek gis nga am na réforme yoo xam bu ko le régime defoon ci saa si coup d'état sax mën na fee am te gis ngeen ba nëga ni mi ngi amee jeexital ay général yu taxaw fii di la tiital naan leen ay terroriste ak nangam ak nag dafa ñoom seen làmmiñ nañ ñu ci yàlla musal. et vraiment am nga droit rek nekk Sénégal di fi dund correctement yoo xam ne on doit l'encadrer avec des séjours wala des cartes de résident y a des ambassades qui sont là pour ça mais dama gëm ni il nous faut ñu régler lii une bonne fois pour toutes ndax aujourd'hui avec l'état civil man seen bii maa ngi recevoir benn kuréel bi nga xam ne ñoom xam naa ñu ngi tudd. voilà su may wax ci lii nag mooy xam nga ñun yàlla dafa dogal ba ci suñu propre làkk suñ ci demee dañuy gis ne dañu régler problème yi gis nga même boo gisoon bu njëkk Kajoor bi mu taxawee dañu jëloon 5 chambres la woon mais dañu teel a comprendre teel a intégrer même man nga ne Kajoor ay Kajoor lañ wala nga ne Bawal ay Bawal lañ mais dañu intégrer même waa Siin ñi ñu bokkal wala séeréer yi nga xam ne ñu ngi nekk biir Bawal parce que noonu la demee woon ak ñi nga fay pël wala nangam nga gis ñu mën a indi ne Dorobe boo ko déggee mu mën la yóbbu ci pël nga ne Wagadu mu mën la yóbbu ci Mandeng nga ne Gelawaar joxe na ay Damel ngeen xoolee ma ko di yande mbiru Gelawaar laata moom avant boobu ma xoree ji jooju Juuf première sax ci lu inédit ci histoire moom moo nekk Buur Saalum nekk Damel nekkaale Teeñ à la fois comme ni mu inédit woon ci Lat Sukaabe Ngoone Jeey nga xam ne mu nekkoon Teeñ Bawal doo ko nekk Damel dafa am loo xam ne dama koy wan gis nga dañuy yor même suñu ay langue yi nekk dama ciy waxtaan ak benn waay mu ngi nii gis nga bu ngeen gisee Pentagone mi ngi nii Pentagone yéen a ngi gis mu am juróomi koñ wolof naan benn ñaar ñett ñeent doog ne jur oom maanaam li jur woom bu ngeen gisee koñ yi dafa nekkoon lu symbolique même bu ngeen demee ci Égypte ancien ci mbaanaar yi da ngay gis ne ñun dañu teel a comprendre luy gis nga ko lii wóom la wóom muy jur oom nga mën a ñëw ci hexagone ne jur oom ak benn mën a ñëw ci polygone jur oom ak ñaar noonu ngay def ba ne fukk une fois nga ne fukk ne ñaar fukk bu la neexee nga ne nit
waaye ñaari fukk maanaam da ngaa multiplier doog a additionné maanaam fukk ñaari fukk muy ñaar fukk nga dolli ci benn noonu ngay wax fanweer mu joxaat la encore scientifiquement parlant li wolof di wax wan la ne ñetti fukk mooy fanweer waaye weer wi fanweeri fan la noonu ngay ñëw mu ne la mata ko man ci déggee mat gi nga xam ne moom la yónent di mat ñu koy yónni kon loolu ñun dañu yàgg a xam amlante ak nature bi xam suñ borom mi ñu bind wàcce ñu fi ñun ak nature bi lan moo dox suñ diggante nga gis ñu ne mata nga dégg ci baatu mat noonu ngay ñëw ba ne këm-këm muy juróom fukk léegi këm-këm mu lay wan ne mooy xaaj na maanaam kimik tey su ma la bëggoon a jox exemple tey ci ñaari ndab këm-këm benn bool ak bool nii mooy mel ni àdduna bi dafa mulum maanaam globe la léegi ñaari kimik moom la ñuy wax këm-këm gis nga la moo kimik mi ngi ci këm-këm muy ligne équateur bi nga xam ne moo traversé monde bi xajale ko xoolal ma wii làkk wu gànjaru scientifiquement parlant loolu laa bëggoon a indi tey ci jàngat rek parce que day borom xam-xam waaye nag ràññee nañ kër ci biir lëndëm li tax ñuy wax lii nag mooy Ousmane dafa doon ko dafa xam li mu bëgg faaw ñu jàppale ko ci suñ bopp waaye même jàppale ko ci boppam moom bu bëggoon a sax jalgati duñ ko may rawatina ñi nekk ci biir ak ku mën a nekk nag di leen jaajëfal bu baax xam naa loolu mooy mbir mi di leen